ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أزلت بارا لسوانا كل من ليس يكون. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen ànd ak ñun ci suñu émission spéciale bi nga xamante si tey moom la ñu tàmbali fii ci Sine muy 7 juin di témoignage bi nga xam ni Buur Sine Coumba Ndoffène defoon na ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu muy bis bu ñuy fàttaliku mais aussi bis la boo xam ni mën nañ ci jël ay mbind yu bare kon dañuy am mbégte bu baax di dalal suñu xarit suñu lépp le grand professeur Mamadou Faye ñëpp xam ko ci wàllu gëstu mais aussi ñëpp xam ko ci wàllu taxawaay bi nga xam ni am na ko fii ci Sine di gëstu lépp loo xam ni mooy ci wàllu cosaan ak aada mais aussi di gëstu lépp loo xam ne ci wàllu histoire la teg ko nag ci xam-xam bu wér professeur ñu am mbégte di ànd ak yow ñu ngi lay ziar. waaw maaleykum salaam wa rahmatullah Bamba Seck maa ngi lay ziar bu baax di la màggal di rafetlu aussi sa taxawaay ci bis bi heure bu màggal gi jotee da ngay bàyyi sa yite ñëw jàppale ñu ci liggéey bi rawatina ci wàllu communication. jërëjëf professeur dañuy ñëw ci suñu première question tey bu ñu waxee màggal gi rappel historique la est-ce que mën nga ñu ci ñëwaatal ci maanaam màggal gi sabab bi ak témoignage boobu nga xam ni Buur Sine defoon na ko Serigne Touba. waaw témoignage bi de comme ni ko ñëpp xamee témoignage la boo xam ne Buur Sine moo ko defaloon Serigne Touba kañ la ko defoon le 7 juin 1903 waaw waaye nag témoignage boobu aussi am na ñoo xam dañ koy wax nii rek mais taxul ñu xam exactement mbir yi nan la demee. taxul aussi mu xam exactement lan la changé ci yëf yi parce que témoignage bi am na lu mu changé ci yëf yi parce que xam nga le commandant Alice bi nekkoon commandant Thiès moom dafa joxoon sëriñ bi convocation ni na ko wuyu may na ko 8 jours pour mu wuyu ko sëriñ bi gantal googu mu gantal nag dafa tax mu bind lettre gouverneur Merlin ne ko sëriñ bi yónnee naa ko mais nee na du ñëw. nee na moom benn kilifa li am mooy yàlla waaw léegi nag comme moom réaction boobu la am nañ jël escadron bi mu dem jëli ko buñ ko jëlee nañ ko delloowaat Congo waaw léegi nag loolu lan moo tax amul témoignage bi moo tax loolu amul parce que keroog bi ñu dajee Saint-Louis su fekkoon ne li mbaaxaan wax ak ñi ànd ak mbaaxaan li ñëpp tubaab bi nag waxut loolu tubaab bi jiiñul Buur Sine Coumba Ndoffène déedéet tubaab bi li mu requérir ci ay information ci mois de mars 1903 ay correspondance yu bari le gouverneur Merlin jot yoo xam ne dañuy chargé sëriñ bi di ko accuser ne dafa am ay ngànnaay loolu nag ak li ko commandant Alice wax moom la boole ne nag bala maa jël décision damay laaj ñi fi nekk di ay kilifa yi fi nekkoon ci jamono ay chef supérieur la woon nag ay chef de canton mais Buur Sine Coumba Ndoffène boobu mi ngi toog ci trône buuram nekk Buur Sine waaw kon nag loolu rareté la woon nag ci jamono yooyu. donc kon tubaab bi moo leen convoqué woo leen ñoom ñëpp ngir laaj leen. xalaat ci lii mais tubaab bi wootewul pour accuser Serigne Touba waaw maanaam ñi wax la woo di leen laaj la woowaale kilifa yi fi nekk parce que Buur Sine Coumba Ndoffène parce que buur la ñu woowaale ko mu ñëw fekkee googu mu fekkee nag te àndul ci décision àndul ci charge yi ñu doon chargé sëriñ bi looloo waral décision bi changé mais su fekkoon ne ñëpp dañ cee d'accord amaanaa laa wax de ñu jëlaat sëriñ bi yóbbuwaat ko Congo kon ci wàllu saayir bi nii rek li tax loolu amut li Buur Sine Coumba Ndoffène wax indi un témoignage contraire te moom kese la woon bu loon keneen da nga ko dégg ma dégg ko ndax ci réew mi lañ dëkk waaye moom kese la ña sa des ñëpp dañoo chargé sëriñ bi moom kese moom moo ne loolu mu ne ci ànd ba pare joxe garantie li mu amoon liñ yaakaaroon ne moom la gën a bëgg. ceddo yi xamante nañ seen biir Buur Sine Coumba Ndoffène moo la gën a xam ne sëriñ bi amul ngànnaay ñi doon tuumal sëriñ Touba ñoo la gën a xam ne puso fanaan loolu kër sëriñ Touba ñoo la ko gën a xam. tubaab bi lañ doon lëre rek bëgg mu génnee sëriñ bi ñu mën a yaatu loolu kese la Buur Sine Coumba Ndoffène xam na loolu ceddo la comme ñoom. donc c'est quelqu'un koo xam ne am na toutes les informations. ñoom ñëpp xam nañ ne ki ñuy accusé xam nañ li ñuy wax du dëgg Buur Sine Coumba Ndoffène mii def xam nañ li muy défendre dëgg la ki xamutoon ak ki nga xamante ne nii moo doon hésité mooy tubaab bi mais ña fa toogoon ñëpp xam nañ li xew waaw
ñoom ñëpp xam nañ li xew waaye nag kii dafa bëgg a doxal dëgg kii nag sëriñ bi la bëgg ñu génnee ko fi comme ça moom nit ñi joxaat ko cër bi mu amoon cëru lan ñu jox ko respect waaw bu wootee ñu wuy si ko ñi di ko bayal ay tool muy laaj impôt ñu koy jox muy doxal kàddug tubaab bi waaw moom loolu la bëggoon parce que fekk sëriñ baa ngi fi maanaam dayo bi ñu ko war a jox duñ ko ko jox respect bi war ci moom duñ ko ko jox léegi nag il faut sëriñ bi jóge fi pour moom mu mën a yaatu mais bu suñ ko avait compris cela moo tax mu ne li ma wax teg naa ci li ngeen foog ne moom laa gën a bëgg ba pare bëgg naa balaa ñoo jël décision nañ dem vérifier kër gi loolu moo andi le 13 juin vérification kër gi moo andi moo tax ngay gis ñu màggal le 7 màggal le 13. kon donc moom moo joxe orientation pour ñu dem Daaru Marnaan. pour ñu dem defi expédition ci kër Daaru Marnaan gi nañ ko dem xooli buñ demee xool buñ gisee ngànnaay ngeen xam ne li mu wax amut buñ fa gisul ngànnaay ngeen xam ne li mu wax moom léegi nag ñu bu léegi gouverneur Merlin d'accord ci loolu ku ma dofee ne ko nag buñ koy def danaa ko fekkee waaw buñ koy def dinaa ko fekkee ñu daal di joxante rendez-vous le 13 pour vérifier ba xam ndax li mbaaxaan wax moo am ak i nitam wala li ku ma dofeen wax moo am kenn ku ne teg nga say wax waaw bi ñu demee nag ku ne ñibbi bu suñ ko ma dofeen ñëw netti li yoonam ay salmakor lay waxal ñoo xamante ni c'est des ceddo yoo xam ne dañ leen former ci lépp ñu xam lépp ci lañ ko wax ne ko nag mbir mi du lu woyof parce que ñoom benn pexe rek lañ mën a am pour saboter suñu dëgg mooy sànni ngànnaay ci biir kër gi wala ñu suul ko fu jege kër gi ñun nañ fexe ba loolu bu mu am waaw maanaam dëgg dañ koy sàmm yow tey jii boo waxee dëgg ci penc mi dem tëdd sa kër di nelaw amaanaa nit xajamal sa dëgg kenn du ko joxe ba pare dem tëdd di nelaw dëgg dañ koy sàmm lu mu laaj nag nga sàmmee ko dëgg bu laajee sàmmee ko deret sax da nga koy def dëgg gi ñu joxe woon Ndar dafa laajoon sàmmee ko ak bakkan ak deret waaw parce que ñi ñu ko séqaloon la waaw ñaar lañ ko séqal tubaab ak ay ceddo yoo xam ne fas yéene nañoo tilimal sunu dëgg waaw kon xam nga ñaar ñi kenn du la ci may dara kon nag munoo jël décision pare ñëw tëdd di nelaw te loolu dafay méngoog moom la mu waxoon parce que newoon na góor a xasa ngaa jigatee xooxum boo jëlee décision moomatoo sa bopp waaw boo jëlee décision moomatoo sa bopp décision bi moo la moom feek muy àggee fi yàlla bëgg décision bañ jëloon fee nag moo tax bu ñu ñëw toog fii di nelaw moo tax léegi nag jarax bañ jugur seen moo fi newoon moo newoon bu ñu xaar ba le 13 ñu soog a dem parce que su boobaa li ñuy bañ mën na am suñu ginnaaw waaye nañ jiitu ci waaw loolu moo waral Salmakore dem fa le 12 fanaan Daaru Marnaan ci kër sëriñ bi bët setee le 13 la expédition bi ñëw. Salmakore yi daal seen lim xam naa ne munoo xam ñaata la xëy na li jógee jaxaaw départ mën nga ko xam mais xam nga fépp foo xam ne Buur Siin jaar na fa te muy dëkk bu bokk siin amaana ay nit dugg seeni kër del seeni téere takk sangu seeni mbir takk seeni fas topp leen te kon su boobaa lim bi day xel di yokku fekk ñi àggee Daaru Marnaan. personne moom moo demoon Daaru Marnaan wala équipe bi la yebaloon rek. équipe ban. maanaam Salmakore. non Salmakore bu ñuy non xam nga ñaari mbir la. dafa am une opération militaire. boo xam ne administration bi moo ko jiite. administration bi mooy Buur Siin Kumba Ndofféne mais les opérations militaires mooy Salmakore loolu ba jarax bañ jugur seen moo ko jiite. mais kooku il s'occupe des affaires militaires. mais la partie administrative Buur Siin Kumba Ndofféne na ko yor maanaam bu ñu waree wax mooy wax. mais bu ñu waree agir par la force day jox ordre jarax bañ jugur waaw mu dem waaw moo tax ñaari yëpp ñoo dem Daaru Marnaan c'est ça waaw. jërëjëf professeur yaakaar naa ko dégg kàddu yi muy ay kàddu yoo xamante ni kàddu xam-xam la et aussi kàddu gëstu la ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax xëy na fi mu taxawee moom mooy dugal ci sama ñaareelu question muy professeur wax nga ni Buur Siin bi mu ñëwee def témoignage ba pare ñëw na wax naa ak Salmakore dégg naa fi baatu jaraaf dégg naa fi ñeneen ak ñeneen tey système bi nga xam ni moom moo teewoon Siin est-ce que mën nga ci ñëwal ak ku ci nekk ban fonction la amoon. waaw xam nga ñu bëri dañuy def erreur ci yaakaar ne. Maasawaali moo fi andi système politique bi fiy dox nii
mais am na lu mu fi fekk mais am na lu mu fi yokk nag mais am na lu mu fi fekk. xam nga am réew buy màgg institution yi dañuy màgg di jur yeneeni institution noonu lay demee parce que léeg-léeg nga dégg benn poste direction générale boo xam ne amu fi woon waaye jamono moo dox bañ créé ko waaw noonu la demee état bi royaume du Sine aussi noonu la woon bu njëkk lamaana moo fi amoon bi Mansa Wali ñëwee royauté am royauté bi mu fi ñëwee benn poste la kenn ciy toog mooy le roi du Sine Masinick bi mu fi fekk mooy poste lamaan bu mag le sage des lamaan kooku moo soppeeku nekk jaraaf fa mag jaraaf fa mag lamaan mooy ki nga xamante ne ni moo gérer suuf si mooy def justice bu problème amee ak yooyu kooku mooy lamaan bon du avocat kese moo gën a fort avocat waaw maanaam mooy juge c'est lui qui s'occupe des affaires suuf moo koy lijjanti bu problème amee moo koy li moom la ñuy fay impôt waaw mais nag dafa am ñu koy représenté ci dëkk yi waaw mais moom mooy nekk ci kii bu tribunal de grande instance bu Fadial la woon kon donc am na poste Bour Sine am na poste Jaraaf bu mag am na poste Farba Famaak am na poste Bisik am na poste Linguère mooy poste jigéen ñi waaw am na aussi yeneen i poste yoo xamante ni poste province yi la comme ñu mel ni Bumi Somb lay nekk San gi Njoob lay nekk maa jaareex lay nekk maa paataar lay nekk Cilaas mooy nekk Jilaas ay gouverneur mais du gouverneur kese aussi parce que c'est le représentant de l'administration mais aussi le pouvoir militaire moom moo koy contrôler mooy assurer la surveillance des frontières moo ko ay nitam waaw moo aussi moo représenté le roi ci zone boobu waaw kon yooyu mooy ay titres yoo xam ne ñoo doon secondé buur parce que buur mënta nekk fu nekk te il faut li mu bëgg di dox kon ay nit ñoo koy représenté foofu pour mën ko doxal waaw. ñan ñoo gën a sës ci moom. non ki gën a sës ci moom ci wàllu nguur gi mooy Bumi waaw Bumi mooy le prince héritier bu fi nekkatul moom mooy nekk buur waaw moo gën a sës ci moom ci wàllu nguur gi mais ci wàllu administration jaraaf bu mag moo sës ci moom. non jaraaf bu mag moo yilif mboolem jaraaf yëpp waaw kenn lay doon mooy jaraafu Siin waaw léegi bu kooku wéyee am na Bisik am na Farba Famaak Bisik par exemple tey jii boo jëlee Bisik moom mooy jouer le rôle maanaam mooy ministre chargé des affaires étrangères parce que fii nii képp ku mos a jógee Kajoor ñëw fi wala Bawol wala lépp lu la mën a andi ci réew mënoo dugg kër buur te jaaroo fii lañ lay andi ñu entendre la ba xam looy dox ak lan boo waree gis buur moom moo lay autoriser boo ko warta gis doo ko gis waaw loolu moom bokk na ci ay rôle am waaw mais ñoom tamit ay salmakoor lañ parce que am na Bisik yu bari yu daanu ci toolu xare yi bu buur takkee xare dañuy takk xare waaw loolu mooy poste Bisik mais poste am na aussi poste Farba Famaak moom mooy gérer tout ce qui est militaire moom mooy le chef d'état-major de tous les armées waaw mais moom Marud lay nekk mais am na ay représentants ci dëkk yi waaw. kon mu mel ni kenn ku ci nekk ci ñoom am nga rôle. aussi am nga foo doon fi. non rôle bu diis. waaw du rôle bu yomb waaw du rôle bu yomb parce que jamono yu affaire yi neexutoon. mais en tant que jàngalekat. lu mel nii tey boo ko xamee nga gis ni benn système la. militaire et politique bu intéressant te ñun suñuy xale di jëm di jëggaani la leen noo ko gisee ak ban conseil ngay jox ñu la jël. non c'est-à-dire que ñun dañoo xaw a bàyyi suñu yëf dem jël mbub moo xam ne dañ koo ñawloo feneen te mën na am sax mesure bi jëluñu ko ci ñun waaw mbub moomu nag mooy la constitution bi ñu yor nii ak sunu institution yi fi nekk mais su fekkoon ne dañ koo ñawee fii ci réew mi bu ñu ko solalee day jot te day rafet waaw day jot te day rafet mooy am na ay loi yu fi nekk yoo xam ne ñun amoon nañ ay loi yoo xam ne amoon na fi dañu waroon jël yooyu xool ko bu fekkee ne mën naa dem ci pour tout le Sénégal ñu jàllale ko su dee mënta dem ñu modifier ko de telle sorte que dina mën a dem waaw par exemple li ma la mën a wax mooy fii ñu nekk nii jaxaw am na ay tribunal mais amul prison. Pourquoi? Sénégal am na ay tribunal mais am na prison waaw xam nga loolu système judiciaire la
fi mu ne nii Sénégal ne kaso yi dañoo fees lan moo feesal kaso yi ñun daan nañ am fii Ngelwaasi la tribunal la Cupaan fii jigéen ñi nekk tribunal la am nañ tribunal criminel mi ngi fii ci ginnaaw waaw peine de mort amoon na fi moo doon dox ci dëkk bi parce que am na loo xam ne boo ko defee dañ lay rey mais duñ rey jigéen bokkul maanaam peine de mort bi duñ ko appliquer ci jigéen ci góor rek. pourquoi amul prison. amuloon prison parce que nit ñi aajunoo ñu leen di yóbbu prison parce que nit ñi ñooy defal seen bopp justice individuelle dafa am justice familiale am justice su penc mi soog a ñëw mais loolu lël bi moo koy def ci yow boo génnee ci lël yaay defal sa bopp justice parce que constitution bi ci sa deret lañ koy bind foo dem day ànd ak yow xam nga li nga war a def xam nga li nga war a def ba pare famille bi aussi duñ la bàyyi dañ lay xool boo bëggee déraper dañ lay woo teg la defal la justice balaa penc mi di la teg ñoom ñoo lay jëkk a teg procédure yooyu moo amatul léegi ñun ñëpp benn justice moo fi ne mooy buur bi fi mu toll nii bu ma defoon jéyee su may def jéyee bi rek xam nga fan laa jëm tribunal mais man du ma defal sama bopp tribunalu bopp sama famille seen yoon newu ci waaw moo tax am na justice boo xam ne respecté wu ma ko sama famille respecté wuñ justice kon dindi nañ sama mbubu sumi nañ sama mbubu sumi beneen bi ma dese suwetma intéressant muy ay kàddu yu am solo xam naa sama dernière question rek damay daal di ñëw ci rôle bi nga xam ni def ngeen ko ci côté culture ren muy dafa mel ni ñooñu nga xam ne demoon nañ Daaru Marnaan am na taxawaay boo xam ni moom ngeen ci taxaw lan ngeen ci mën a jox. waaw xam nga liste boobu démb liggéey nañ ci sax démb si guddi parce que dañoo ne ñi nga xamante ne nii ñoo àndoon ak Buur Sine dem Daaru Marnaan ñan lañ mu am lu xaw a mel ne liste bi jëlul ñëpp te liste bi mënta jël ñëpp. parce que ña fa dem ñëpp àddina du yàgg bañ génne la liste ne la ñii ñoo demoon loolu du mos a am xëy na mën nañoo gën a yaatal liste bi ci xam exactement ne ñii demoon nañ parce que li leer te wóor mooy am na ñoo xam nañ ne demoon nañ waaye seen tur newut ci liste bi waaw loolu leer na nañ voilà léegi nag loolu moom lañ doon def démb source bi nag fi nga xam ne moo fi ne mooy maire Koumodi mooy taw Buur Sine Mayakor bu jigéen tur yi fi nekk nii moom moo ko joxe boobu 41 la 41 personnes waaw mais ci biir 41 personnes yooyu li leer te wóor mooy am na ñeneen ñu dem tey ji loolu buñ ko dee def kilifa gu nekk day yónni njabootam ñu ñëw comme bisik mën na ñëw fii ci kër gi jox Buur Sine fukki waxambaane 10. mais su boobaa turu Buur Sine rek mooy turu bisik bi mooy feeñ mais ay jarbaatam ak i doomam ya demoon man nga leen bañ a xam parce que seen baay seen nijaay moo leen yebal waa kër jaraaf mën nañ def noonu kër keneen def noonu waaw te képp ku yor ndombool tànk di ceddo bu fitna amee yow da ngay dem mais doo dem yow kenn aussi da ngay dem doo fi bàyyi say doom waaw doo fi bàyyi say jarbaat dañuy dem waaw loolu moo tax pour nga mën a takk liste bi ni nii la toll day xaw a jafe waaw day xaw a jafe. merci beaucoup professeur ci taxawaay ak leeral yooyu nga xam ni jot nga ñu ko defal xam naa fii du ñu tee sa temps ndax wax dëgg yàlla ñi lay xaar bari na te yi tey xaw na bari sa kàddu gu mujj ak ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoo lay déglu ak waa Sénégal gépp par rapport ak li nga xam ne mooy richesse bi nekk fii. non richesse bi moom mooy li yàlla bëgg rek waaw yàlla li mu bëgg mooy dëgg. xam naa loolu sax duma koy faral di wax ndax bëgguma feeñal côté boobu maanaam yàlla saar wi njëkk a wàcc ci alxuraanu karim muy fatihatul kitab gannaaw bàkk yàlla beeg won ko ne mooy yàlla moo mën lépp ñaan gi ci jiitu mooy ihdina siratal mustaqim ñaareelu saar wi ci topp mu suratul baqara ci ñaareelu aaya bi rek sunu mboon wax na ci njub boo jëlee salaatul fatiha bi nga xamante ni maanaam bëri na fuñ koy jëfandikoo ci wàllu tasawuf da nga cee fekk baatu njub waaw wal haadi ila siraatikal mustaqim kon njub rek moo am solo te njub amul diine boo dem njub la ñuy woote moom la ñuy digle njubadi la ñuy tere kon c'est un patrimoine universel waaw njub googu nag moom la ñuy màggal tey buñ sañoon ni Sénégal ñëpp jub waaw ñëpp jub waaw amin
والحمد رد مكائد الإله إلى الإله يا من أباري بمغفر الإله أوصل لكل مسلم ومسلمة مسألة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسالات لسبع المدمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بسالات Comme on avait intronisé ses ancêtres, mais il a aussi reçu une nomination du gouverneur qui était là comme chef de canton. Donc loolu moo tax may la moom day symboliser notre pouvoir traditionnel dans le royaume du Sine des temps, mais aussi day symboliser aussi la fin de la royauté. Yooyu yëpp da ko teewee moom nag il est né à Ndofène. Pour plus de précision, il y a aucun roi du Sine qui est né à Diakhao. Tous les rois du Sine sont nés dans les provinces. Kii mi ngi juddoo Ndofène fii tout près. Lassuk Fagnam mi ngi juddoo Mbino Ñana waaw ainsi de suite. Bu Sine San Moon Fay mi ngi juddoo Somb. Kuma Ndofène Famak mi ngi juddoo Diohine parce que son père moo nekkoon maa Diohine. Mais kii li ñu leen mën a wax ci moom aussi c'est un tirailleur sénégalais. C'est un blessé de guerre. Il a eu sa médaille militaire à Dardanelles. Fii xeex bi gënoon a méttee dañ ko jamoon ci tànk càmmoñ bi ñi ko xam sax gis nañ ne bu daan dox da daan xaw a mel ni kuy soox. Son frère Kuma Ndofène doomu baayam san gi Biram Mbaru moom aussi ci guerre bi la des ñoom ñaar ñu ànd mais moom ñibbisiwul fa la des mais moom il a eu la chance mu ñëwaat ba ñu nommé ko fi roi du Sine nommé ko fi aussi chef de canton. Moom nag daan na wax ne mbub mi nga xam ne moom la ma siin yi solal boobu mbubb mën naa xonq mais du ñuul. Mais nag manto bi ma solal moom heure bu ko neexee na ko jël maanaam mooy chef de canton bi ma nommé bu ko neexee na ko jël waaye junjung yi nag deret lay jar ko soxla ku nekk sama mbub mi day xonq nga soog koo jël. Kon loolu la doon wax naan mbub mi ma siin yi solal mooy roi du Sine mbub moomu du ñuul day xonq mais mbub mi ma solal nag mooy le manton chef de canton bu ko neexee mu dindi ko. Kon xam naa comme présentation bi dafa war a gaaw moo tax fi duñ fi mën a yàgg. Mais moom tamit il a été musulman, il était un roi musulman appartenant à la tariqa des Khadr. Mais bi mu faatoo Cheikh Madiba Sylla mi nekkoon fii Cheikh Modou Moustapha Mbacké yebal ko fi en 1928 moo ko denc moo ko jullee. En 1903 ci lañu dajale woon Ndar. Am ay accusations yu ñu defoon ci sëriñ bi te gouverneur Merlin ci weeru mars bi jiitu mois de juin bi dafa jotoon ay rapport yu bëri yoo xam ne mi ngi jógee ko ci kilifa yi fi newoon ñoom ñëpp ñu ànd di tuumal sëriñ bi ne dafa am ay ngànnaay yu muy dajale ci këram gi nekk Daaru Marnaan. Bi loolu amee nag gouverneur Merlin mu ne bi yoon balaa muy jël décision dina concerter kilifa yi fi nekk yëpp muy chef de canton muy chef supérieur. te jamono yooyu bu Sine Coumba Ndoffène la yàlla dogaloon moom mu des fi nekk un roi kon dana ko ci boole laaj ko xalaatam mais mbir mi li ci nekk mooy bu Sine Coumba Ndoffène bi muy seede Serigne Touba moom xamoon na ne li muy wax dëgg la ñiy accuser Serigne Touba xamoon nañ ne li ñuy wax amul mais boobu il fallait que Serigne bi ñu tënk ay mbiram wala ñu génne ko pour ñoom ñu mën a yaatu c'était ça mais accuser wuñ ko à tort déedéet xam nañ xil ne. Këram gi nekk Daaru Maano puso fanaanu fa ñoom xam nañ ko mais bu Sine Coumba Ndoffène aussi xam na ni ñii li ñuy wax amut moo tax pour mu porter garant mu ne leen li ngeen foog ne moom laa gën a bëgg moom lay teg garantie waaye nag sama dëgg dama koy sàmm ñii li ñu wax ak man li ma wax bu ci gëm dara nañuy dem kër ga xoole ko suñ fa fekkee ngànnaay ngeen xam li ma wax amut buñ fa fekkee ku fekkee dañ fa fekk ngànnaay ngeen xam ne li mu wax amut. Tubaab bi daal di programme le 13 pour ñoom ñëpp ñu daje fa loolu moo indi màggalu le 7 mooy lim seede sëriñ bi màggalu le 13 mooy visite tu kër ga ndax li ñuy wax am na wala amut moo waral ñaari màggal yi mooy le 7 juin mooy jour bi mu taxawee seede ne li ngeen wax d'accord ma ci gi ànduma ci le 13 mooy jour bi nga xam dañuy war a dem xool ba xam ndax dana am ngànnaay wala amut mu wax gouverneur maire la ne ko bëgg naa nag bu ñuy seeti kër gi ma fekkee ko
ñu ne ko may nañ la ko mu ñibbi si fii Jaxaaw dajale cour royale bi yëpp nettali leen li xew bi ñu ko nettalee ba pare jaraaf Mbañ Jugur Seen moo fi nekkoon mu ne ko li nga wax dëgg la ñun xam nañ ne dëgg la waaye nag ñii lépp lu ñu mën a def ba tilimal suñu dëgg danañ ko def kon ñu nit lépp lu ñuy mën a def ba suñu dëgg gi doon dëgg nañu ko jaral loolu moo waral salmakoor yi jóge fii le 12 lañ fi jóge parce que jaraaf Mbañ moo newoon bu ñu xaaree ba le 13 nit mën naa tilimal suñu dëgg nañ leen jiitu ji loolu moo tax salmakoor yi jóge fii dans la soirée du 13 muy le 12 ci ngoon dem fanaani Daaru Marnaan fanaan di sécuriser kër sëriñ bi ba bët set expédition bi jógee Ndar ànd ak mbaaxaan doog a ñëw agsi ñu visiter kër gi yàlla attee fekkuñu fa dara kon kii nii il symbolise la vérité dëgg amul diine bu diglewul dëgg amut maanaam dëgg ñu ñëpp dañ cey daje dans le signe des traditions wax dëgg moo fi amoon wax lu dul dëgg ak naan poson ñoo yem maanaam wax lu dul dëgg ak xooyal poson ci kaas naan c'est la même chose réew mii nit daaw fi for c'était interdit parce que boo foree yaa réeral fi ñu taxaw ne bu ñu fi bàyyi woon 1 million ma woddal ko kenn foru ko su ma ñëwee dama ko fi fekkaat mais boo amee ku ko for rek réer commencé na moo tax doomu séeréer dañ ko doon tere for dañ ko doon tere nettali dañ ko doon tere wax loo xamut mais kii nag c'est un homme de défi c'est un homme de défi parce que état continuité la te nit ki amoo droit ñu dénk la réew muy dox nga delloo ko ginnaaw kii Buur Sine Mbacké Ndep 1886 bi muy falu dafa am fu mu fekk réew mi ci ay xat-xat la ko fekk réew moo xam ne kenn liggéeyul dañuy xeex mu fexe ba établir la paix ñëpp am jàmm mu fexe ba nit ñi di liggéey kon Buur Sine Coumba Ndoffène mii boo gisee mu yor réew moo xam ne neex naa yor dafa am ku ko yoroon seddal ko ba mu sedd guy mu teg ko ci voie de développement jox ko mooy Buur Sine Mbacké Ndem Njaay ba melam mi ngi ci ginnaaw li ma lay wax nii moom mii bi mu koy jox nguur gi bàyyee na ko un état en développement en voie de développement parce que Buur Sine Mbacké Ndem moo fi def yoonu carrosse bokkut ak saret carrosse moo fi jiitu saret yoonu tànk moo fi amoon moo ñëw ci réew mi xàll ko def ko yoonu carrosse benn kon moo defar yoon yi moom lañ tuddee tey ay pont ak nangam na moom moo ko def ça c'est un deuxièmement bi muy jëlee nguur gi 1896 yóbbu na tonnage du Sine à 9000 tonnes moom mii moom mële 1896 parce que 1898 la saay 1896 bi muy joxe nguur gi kii booba Sine bay nañu 9000 tonnes d'arachide kon réew mi ñi ñaa ngi liggéey parce que am nañ jàmm réew mi yaatu na fu neex waaye dem bàyyi na fi sax un pont en bois pont boo xam ne bant lañ ko defaree fii ay jagle kon loolu dafa doon loo xam ne moom bi mu ñëwee amul droit def leneen lu dul fexe loolu continuer loolu consolidation la waaye mu am défi boo xam ne dafa nekk ci kanam parce que dafa am préjugé boo xam ne képp kuy jullit da nga ko doon teg ci deru séeréer si mooy lan séeréer yi dañoo bañ l'islam lu tax seen joteeg ma ba jaxu moo tax musulman yëpp loolu lañ jàppoon ne loolu moo am moom il avait un défi loolu da ko war a dindi deuxième défi bi mooy suñu diggante ak Kajoor dafa am jafe-jafe te Kajoor Bawol Teeñ wala Damel wala Lawax bu am jafe-jafe kër gii ngay ñëw kër gii amul ko fi ñëwut kër gii Maajoor Fatim Golom ñëw na fi Birma Fatma ci bu ñëw na fi Teeñ Ciyaasin Joor Gàlla ñëw na fi Maam Maaram Mbakke ñëw na fi Seydina Issa Rouhou ñëw na fi El Hadj Omar Foutiyou Tall ñëw na fi même Abbé Boila ñëw na fii 1888 1848 kon ñooñu ñëpp ñëw nañ fi lu leen fi indi woon réew mi am jàmm am teraanga am naataange boo fi bëggee dara ñu jox la ko loolu ko fi andi waaye sujet boobu dama koy teg moom il fallait que mu régler défi boobu li ne ci xel nit ñi te loolu amut il faut mu dindi ko diggante sunu Kajoor bi yàqu il faut mu defaraat ko yàlla yombalal ko parce que boo bëggee lu baax yàlla da lay dimbale. de un mooy Buur Sine Coumba Ndoffène Gosaas bii àll la woon bu yaatu mais ci suufu Sine la bokk. bi ci njëkk mooy Serigne Touba bii Buur Sine Coumba Ndoffène seede Serigne Touba taxaw biro Ndar seede ko dafa am ñu jaaxle li leen jaaxal mooy ceddo bi naka la mën a seede Serigne bii waaye valeur mooy wax dafa am loo xam ne deret boo xam ne boo ci bekkee boo fenee moo naan poson ñoo yem ci yow moom deret boobu la yoroon te sañu koo def parce que l'enfant est un projet de société bii nii système éducatif bi benn la kër goo fi dugg la ñuy bañ ca kër gee moom la ñuy bañ fee
Buur Sine Coumba Ndoffène bu toogoon ci kër gi yeble ka mu yebal bu demee day seede sëriñ bi. C'est une valeur universelle. yàlla da ko yombalal mu seede Serigne Touba 1903 xele ñi tàmbalee ubbeeku ci ne séeréer si bañu ñu l'islam Seydina Issa ñëw fi mu may ko tool may ko dëkk xel yi gën a ubbeeku Serigne Modou Diaw Baxa Serigne Touba seexal ko mu ñëw Gosaas mu may ko suuf may ko dëkk xel yi gën a ubbeeku Serigne si yëpp ñëw fii nii muy symboliser le roi Najaasi bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba mi dem leen foofu buur la te buur bu maandu la loolu lay symboliser li ñu war a laaj suñu xel mooy lan moo tax sëriñ si yëpp bàyyi woñ fi ñu nekk ñëw Buur Sine Coumba Ndoffène may leen suuf ñu nekk fa di liggéeyal yàlla. Pourquoi? Parce que jamono yooyu boo nekkee sëriñ da ngay xaw a wuuteeg ceddo yi gisin te nekk ga nga fay nekk nit ñi jublu la da leen di xatal kon nekk fii mu ëpp ñoom sécurité loolu moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw moom mii mu may leen suuf may leen ay tool may leen léppam kii amul lu mu deful ci réew mi ci lu baax. suñu diggante Kajoor ni mu ko defaree mooy Bambi Diop Gañ Siri Diop Suntu Diop ñii Lat Joor moo leen jur waaye Njóob mi jur seen yaay boo xam la dëkk bi Lat Joor faatoo ñoom ñëpp dañoo ñibbisiwaat ci seen néegu ndey mu yóbbu leen jox fii jël Bambi Diop def ko soxna jël Gañ Siri may ko Coumba Ndoffène mu san gi Biram Mbaru jël Suntu Diop jël doomu Buur Sine sama maag may ko diggante boobu rek la waat ratax Kajoor ak Siin neexaat moom moo def loolu finalement dem na ba difi yi ne woon ci kanam yëpp réglé na ko soog a faatu ni mu faatoo nag daa yéeme weer wi gën a sedd ci weer yi ci la faatu mooy mois de décembre période bi gën a sedd ci mois de décembre ci la faatu mooy dernière semaine u décembre mooy le 23 ci crépuscule fu sedd bi duggee ci la faatu fii nag moo nekkoon néegam li ñu mën a wax bari na mais cérémonie bee ñu tënk ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. képp ku ñu fal président de la dootoo dëkkati sa kër baay pale ngay dëkki képp ku ñu fal ci Siin dootoo dëkk sa kër baay ci kër gi ngay dëkk ba ngay faatu ci kër gi ngay dëkk man nga defar nag sa kër baay par exemple buur yi sant Fay ñu fal leen fii Njongoloor mooy seen kër baay mooy seen résidence bu dee ñi sant Njaay Felaan wala Njulbet wala Tofaay bu dee ñi sant Diouf Ndofane Mat waaye nag du tee fii mooy sa capital kii nag bi mu sancee kër gi fii ci la créé tribunaux yi fi nekk fii mooy Ngelwaasi la mooy les audiences officielles fii lañ koy defee tribunal correctionnel la tamit fii lañ koy defee péncam la moo ko moom bu buur wootee ñëpp fii lañ koy fekk am na tribunal correctionnel bu fi nekk mais tribunalu jigéen ñi la mooy Cuppaan fële la résidence des Linguères góor ñi ak jigéen ñi bokkuñu constitution góor ñi ñooy attewoo seen constitution bopp jigéen ñi attewoo seen constitution bopp am na tribunal criminel mooy Ongapa fële côté coopérative ba fii peine de mort moo fi amoon am na loo xam ne boo ko fi defee dañ lay rey loolu moo fi waaye peine de mort kenn du ko appliqué jigéen góor ñi kese la fii nag am na ay tribunaux waaye amul prison loolu nag yéen ñi nekk état war ngeen ko xoolaat am na ñetti tribunaux waaye amul kaso parce que nit ki mooy def tribunalu boppam dafa am tribunal individuel am tribunal familial am tribunal bi ñëpp bokk constitution bi ñu lay jox ci lël bi ci sa deret lay ne famille bi ñoo lay encadré ba tax na pour nga dem kër buur day xaw a jafe boo demee kër buur mooy tënga sa bopp tënga say mbokk nga soog a dajeeg buur mais boo tëwul sa bopp say mbokk duñ la yedd boo téyee say bopp sa bopp say mbokk yedd la boo téyee ñaar yëpp nag ñu bàyyi la nga jàkkaarloog buur loolu moo tax amuñu woon prison kii nag particularité bi ci nekk mooy bi mu sancee fii bu fekkoonte ne sunu nguur patrilinéaire la kon buur yi fi ne ya fay la ñuy sant waaye matrilinéaire moo tax da nga fi gis buur bu sant Njaay gis fi Juuf gis fi beneen ak beneen moom nag moom nag bi mu sancee fii moom moo njëkk a recevoir portugais yi fii vers les années 1400 waaw moom tamit waa Njongoloor la parce que kii Waasilami Sing moo ko jur Sing Malick moo ko jur Malick Waagaano Njongoloor a ko jur maanaam ñi sant Fay
ak fu ñu mën a dëkk fii ci biir Njaafaj waxuma ñaawul de Njaafaj fii kii mooy seen maam ñoom ñëpp kon dañuy dem cérémonie ba ñu ngi leen di sant bu baax